sëriñ bi mbooloo mi teew sa kanam mooy sa njabootug bopp di sëti maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëti maam Saliou Fall bu ñu waxee maam Cheikh Ibrahima rek doy na sëkk moog maam Saliou benn rek la ñoom nag ñoo teew si kanamu sëriñ bi si kuréel googu nga xam ne wala daayira boobu nga xam ne moom la ñu tudde Jazbul Murid te sëriñ Cheikh Fall jëmb tudde woon leen ko Jazbul Murid ndax sëriñ Cheikh jëmb moo nu ko tudde woon ba nu amee xalaatu dajaloo boole sunu bopp xam ne nun kat nooy njabootug Cheikh Fall te li sunu maam woote kenn waruñu see jiitu muy def benn dank di liggéeyal Cheikh Fall ndax mooy li am njariñ ñu dox ci ay jéego ab diir ñu dem ci ki nga xam ne moom moo fi nekkaloon maam Cheikh Fall di sëriñ Cheikh Fall jëmb dem siyaare ji ko yóbbu fa sunuy addiya sàkku ci moom ndigal ndax yoon yi moo baaxoo noonu jëf ji moom lu mu rafet rafet wala lu nu jàpp ni rafet na fekk ndigal lay taay ko ndigal loo xam ne day jóge ci ki ko war a joxe te maam Cheikh Fall rek moo yeeyoo joxe ndigal ba ñu demee sa moom yóbbu fa sunu addiya xamal ko li nga xam ne mooy sunu bëgg ak sunu yitte li ci jiitu mooy xam ne booloo gii nu booloo yàlla moo nu jëkk a boole ndax nun ñii ànd kenn sakku see bokk ak yàlla sunu borom mi nga xam ne ci coobareem tànn bokk yàlla moonu sàkk boole nu ak bokk ñun ñëpp ñu daje ci maam Cheikh Ibra Fall loola doon loo xam ne doyoon na sëkk si nu boole sunu bopp nag di yëkkateendoo ak a tegandoo waaye li ci dolliku nag nu xam fu mu àgg liggéeyal Sëñ Tuubaa rek a ko fa yóbbu li nga xam ne moom la sasoo woon mooy doon ab taalibe di jëf ba yoon wi taxaw samp ko ba mu dëgër xam ne tey lu nit bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa da nga siy roy Cheikh Ibra Fall waaye da ngay dox doxinu Cheikh Ibra Fall ñu soog laa tudde ab Baay Fall wala ab murit boo xam ne loolee li ko may Cheikh Ibra Fall woon der ji moo ko may waaye li ko may mooy jox gu mu joxoon Sëñ Tuubaa boppam doyloo ko yëmal ne ko nekkal ci kaw rek yow féeteel ak sëñ yàlla rek ma féeteeg yow di la liggéeyal loolu ba ñu demee ba sa mujj ga ñu xam ni loolu Cheikh Ibra Fall indi woon loolu rek mooy dëgg ndax samp la boo xamante ni bii mooy samp bi fi sax bu amee lu mu fi fekkoon it loolee toxal na ko ba samp lii nga xam ne samp bii mooy bi sax muy doon ay taalibe joxe sa bopp yaakaar sëriñ bi di ko liggéeyal te yàlla rek tax di déglu ay ndigalam te lépp lu wuuteeg la mu bëgg nga di ko moytu te bañ saa jaar jox ko sa bopp mu gënal la sa bopp gënal la koo am nga xam ne sa yaakaar jëpp tënku ci moom doxin woowu nu xam ne loolu gannaaw taalibe yi nga xam ne ñoom xañ na sant Fall wala bokkuñu ci dereti Cheikh Ibra Fall ñoo koy taxawee ba am si garaat yu xamante yu kawe la ne danoo deretoo ci Cheikh Ibra Fall nga xam ni kon kenn waru leen woon a jiitu sunu boole sunu bopp ñu ñëw soosi si nga xam ne mooy sunu jëwriñ di sunu kilifa di ki fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp seenu njaboot a ngi nii teew ci kanamu sëriñ bi ñi ko dale ci kër Cheikh Amoon Moussa wala kër maam Saliou Fall ba ci kër maam Ngunda Fall ak ñi nga xam ne ay jigéen lañ ñoom it muy ñi nga xam ne dañoo deretoo ci Cheikh Ibra Fall te di ay jigéen seenu njaboot a ngi ci ba ci ñi nga xam ne ay magi taalibe lañ yu àndoon ak Cheikh Ibra Fall doon liggéey seenu njaboot a ngi fii ak képp koo xamante ni kii am nga pas-pasu ànd ak njaboot gi liggéey bi ñoom ñëpp ñu teew dajaloo ñëw ci Serigne Cheikh jëmb indi seenum liggéey sàkku ci moom nag ndigal utal leen aw tudde leen Jazbul Murid ne leen nag tànnal leen nag yoon wi nga xam ne fi la ñuy aw ngir di ko liggéeyal muy daanaka ñaari taxawaay rek bi ci jiitu mooy bii tey jii nga xam ne liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu ndogu yi te sëriñ bi di ko taxaw xam ne ñii toog fii kenn ku ne fa nga féete ci ak yaatal goo xam ne gii wajur yi ñoo ko faggu woon am na foo nekk foo xam ne ndigal moo la fa yóbbu te moo la fa bàyyi nga di fa taxawu liggéey sëñ Tuubaa bii muy ndigal li nga xam ne mooy ndigalub ndogu yi ndogu mooy ndey
loolaa doon sababu tey jii ñu tànnoon fukki fan ak ñaar wala ñett ci weeru koor mu ne ñu daje ci kanam ko sëriñ bi ak sunu jaayante ak moom sàkk mu defal ñu ko ci liggéey bi nga xam ne sëñ Tuubaa sant te mu ko koy liggéeyal. li ci dolli ko mooy bis bi nga xam ne addiya yi nga xam ne waxtu wu ne dañ koy waajal nga xam ne dañ nekkal Cheikh Ibra Fall rek moo ko moom nu di ko waajal muy ñaq yoo xam ne dañ koy dajale di ko yót Cheikh Ibra Fall at mu jot muy daanaka ñaari bis yoo xam ne bis yooyu mooy yi nga xam ne mooy ndigal yi ñu amoon ci Serigne Cheikh Jëmb di ko taxaw ba mu egsi fii mu dolli ko ci nag leneen ndigal loo xam ne moom lu fës la muy daal Jazbul Murid nga xam ne Serigne Cheikh Jëmb moo nu joxoon fii ci Baye Fall gi jàkkaarloo pénc mi lu mètre yu carré yoo xam ne dafa waxoon ni yoo xam ne mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gi danañ fi mën a nekk di fi saytu xam-xam ndax xam ne ni àddina lu nu gën di jëm kanam sakku xam-xam di gën a doon yitte di gën a doon lu far ci njaboot gi ngir yàqu gi nga xam ne am na ci àddina bi te nu xam ne ab Baye Fall moom dasee war a mucc ndax amul jotug taxawaalu wala jotug yàqu ñun sunu jot mooy liggéeyal sëriñ bi jox ko sunu lépp muy bërëb boo xam ne dañ fee sàkku jàngale alxuraan ak yar fi taalibe yi yar bi nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall jàngale. yeneen li dolli ko ci sunu taxawaay di bàyyi ko ne ci Cheikh Ibra Fall rek jëm ci njaboot gi ñu koy teewlu nga xam ne ndigal lu rot te xam ne ñun ñii la sëriñ bi tànn ngir ñu doxal ko ndigal loolee ñu dem taxawal sëriñ bi ci ndigal loolee ba mu mat sëkk. bokk na ci mboolem bis yi nga xam ne dañ koy darajaale Cheikh Ibra Fall sëñ bi tànnoon njabootug boppam gii daa sàkku ñu di ko fa taxawal taxawaay boo xamante ne bi yelloo naag taxawaayu njabootug Cheikh Ibra ak yeneen yu baree bari yoo xam ne jëmbal bu sëriñ Modou wala sëriñ Bada jëlee kàddu danañ ko leeral sëriñ bi waaye daal sëñ bi njaboot gaa ngi nii ba sosoo ba léegi nag ñun ñii ñëpp nag ci lañ bokk muy ñii teew fi sa wet ak ñii jàkkaarloog yow dafa mel ne bu ñu daa dem Serigne Cheikh Jëmb fee laay taxaw di wax ndax kàddu gi man lañ ko daa jox ma ko daa jottali waaye fii ma teew it damaa teew tey jii ci ànd ci Jazbul Murid gi nga xam ne dama see bokk muy sëti maam Cheikh Ibra Fall te seen jëf kenn nettilu ma ko dama see mat seere ndax lépp dama ko ànd ak ñoom ba mu agsi fii kon kàddu yooyu laa doon tàmbali di ko seere li ci topp nag may jox Serigne Bada mi nga xam ne moom mooy sunu kilifa ci jataay bi su ko defee moom kàddu yi nga xam ne moom la ñu tënk ngir jottali ko ci turu mbooloo mi ñu jottali ko waaye daal sëriñ bi sa njabootu bopp gii dabuwuñ lu dul sëg bëgg amuñu genn yaakaar gu dul yow amuñu jenn yite ju dul yëkkati kër maam Cheikh Ibra Fall gii nga xam ne tey jii yaa taxaw yor ko mu nekk ci say loxo loolu dong mooy seenu bëgg yëkkati ko ba muy àgg sa kaw te dara doo ci laal suuf te lépp lu ñu ci indi lu ci bokkut ñoom ñu taxaw doon bouclier yoo xam ne dara du jaar ci ñoom du leen romb jàll ci biir te bokku ci loolu am nañ ci taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne am nañ ko ba tàyyi waaye nag ñu ngi nii ci sa kanam Fall ñëw teew siyaare ci ak di nemmiku ci ak di feddali ci kóllëre akuk taalibe ak di dox ci li nga xam ne taalibe bu ne sañ na koo dox diggam ak sëriñam muy warteef loolu moo doon seen itte tey xanaa damay jox sëñ Bada su ko defee mu jottali kàddu yi bu si noppee rek ñu seet nu ngeen ko bëggee rek nu defee ko noonu waaw jërëjëf Fall bisimilah waaw addi jaa ngi noonu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sëriñ bi noo ngi fay nuyoo waaye di la nuyu boo xam ne kàddu waa daayira Jazbul Murid gépp la te jaare ci man mii ci ndigalul sëñ Bada mi ñu toogal te mu ma yëkkati kàddoom te naa ko jottali lay kàddu di sant bu baax tawfeex ñu suñu borom may bañ fekkente ak yow tey jii ci jottali la liggéeyu sëñ Touba bu sell ba mu joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ba nab na bi tàbbal dara lu mu néew néew ci sunu ñaq wóonu yóbbaale ci liggéeyu sëñ Touba boobu
di ñaan yàlla na la ko fi yàgg indi di la fi fekk te loo ci man bu déwénee yàlla suñu borom kàttanal nga mën ci lu ko te ànd ko mboolem ñu ngi ko daan àndal ñëpp di nuyu ñi nga xam ne ñooy jàkkaarloo ñu ak fu ñu mën di ne ci àdduna mbooloo moom yi ñëw nañu bu yàgg waaye njuumte xewoon ci ba tax ñu ci bari wàññeeku waaye mel na ni ñi fi nekk dinañ mën a yóbbaale ña des loolu tax ñu tànnoon bis bii nag daje ceeg sëriñ bi indil ko àddee yii mu mel ne kon ñaari mbir rek a daje muy ñëw daje woon ak sëriñ bi tey indil ko àddee yi nga xam ne waa daayira Jazbul Murid ci njiitul sëriñ Modou Fall mii ñoo amoon yéene yi ànd ak sëriñ bi liggéey bi muy benn bi ko ñaareel mooy ginnaaw dafa na joxoon ndigal ci liggéey bi di liggéeyu daara ji ak di ko taxawoo ko saytu fu ñu ci toll it war na di leer ci kanamam ngir xam ne lam na wax dégg nañ ko te ñoo ngi koy nab nabi ba fu ñu ci toll loolu rek mooy sababu tey jataay bi mel na nag sëñ daam mi daaneel wax na ci lu bari lu am solo loo xam ne loolu rek doyoon na sëkk xanaa rek fàttali sëriñ bi ne ko du ma wax fàttali sëriñ bi waaye ñu fàttali ko suñu bopp woon mu xam ne rek njabootu boppam gi daal ñi ko sëñ daam waxee seen yéen jenn rek la te mooy ànd ak moom liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bii te yéene ko ci ndam te sax di ko ci sàkku ñun ñii ndax xam nga ne bu ci amee ndam rek noo ko ci am kon su ndam loolu ñoo ngi ko dugal ci biir ndamam li mu yóbbaale ko di ñaan tam liggéey boobu mu tànn teg ko suñuy loxo mu mel na mu ko bëggee moom benn sooxe bañ cee am xanaa rek mu tawe njortam di ñaan bu sottee yàlla nay jur moom fanu bu guddam ak wéru yaramam ak dolli ko xéewal ak jàmm ak mbooleem ndax liggéey bi attan na ko te nu ngi ko ci fasaale ne bu baax la ca dolli ko waat tam mooy sant tam sëriñ dañ am ci ndam te bugg ko ñépp bu fekkee it ne ni ma waxoon léegi beneen pàcc bi nga xam ne tolluwaayu daara ji dina jafe ñu leeral lépp nu mu demee waaye na sëriñ bi xam ne lam santaane woon ñoo ngi ca ñoo ngay ndam na bi ca wet yépp duñ wax mukk sëriñ bi ne ko nii ngay def waaye nag sañ nañoo ñëw ci moom ne ko fii lañ toll foofu na toll it ndimbalam képp lañ fay sàkku ak yërmandeem te xam na ne lu ci tàbbi ci noppam bokk la lu ci tàbbi ci noppam bëgg mu yéwén bëgg mu baax bëgg mu jag rek moo tax nu koy gaaral te moom xam na ni dafa nañ njort ndax moom xam na ni du santaane mukk lu si mënut xam naa yéene ñu ndam li ak bëgg rek mu sotte suñuy loxo loolaa tax waaye gis nañ fi yeneen liggéey yuy jaare ci yeneen i wet di fa yéwéne kon lu mel ni bu jaare ci suñuy loxo sëriñ bi dañoo bëgg a dimbale rek loolu nag daayira bi dañ caa ne waaye dañ koo ànd ak mbooloo fi mu ne nii tey ñu ngi nekk ndoog ñoo xam ne ñu nga bawoo ba Thiès ak ñu bawoo ba Ndakaaru ay kuréel ak fu ñu wax Mboro ba liggéey bi dooree ba tey sëriñ bi maa ngi lay seereel ne ñoom ñoo ma ko ànd te defe naa ne buñ selang la woon ñàkk caa def dara bu ñu yedd ñun ñi la ñuy yedd ndax ñun ñi la liggéey bi tege suñu kaw kon nag ndam luñ ci am ak ngërëm luñ ci am noonu ñoo ma koy bokk ndax seetaan benn yoon di sàkku it nga ñaanal leen te dimbali leen geesu leen ndax seen yéene mooy lépp baax lépp jag bu sottee nag yàlla na li ma ko waxee woon léegi yàlla nay ndam ci yow yàlla na di ak yokkute yàlla na di fan wu gudd ak wér ak sa sang boobee ngay liggéey bi itam tey ñu indi muy àddee yi bëgg ko tàbbal ci sa ñaq wi nga ñaqal sëriñ Touba sëriñ Muntaxa ku ne xam na ne yoon wi moom yàgg na waaye nag li fi ëppoon ay cosaan ci ndigal la tege liggéey bi ku ne xam na ne sëriñ Touba ko tànnaloon maam Cheikh Ibrahima Fall digge woon na ci yu bari eggoon na ci ne ku ko ci defal tànk mu waralu ci doo yàqu adduna doo yàqu alaaxira loolu képp lañ cee xaar tey jii te xam na ne nu mu mën di toll ba tege ci say loxo mën nga koo ful ba mu yaatoo ba ñëpp jot ci ñoo ngi ñaan yàlla nga ko def ay at yu yàgg njaboot gii la fiy fekk di la ko jébbalit yàlla nañ la fiy fekk ay yoon di la fi fekk mànd ko tal akuk man akuk fekkee xam naa ne coono yi bari na ndax liggéey bii jàll léegi moo tax ma bëggoon a gàttal kàddu yi te ñaan rek suñu dimbale ñu te dimbale njaboot gi gestu leen boppam xool leen bëti yërmandeem yi nga xam ne ku fi ñëw moom la fi dagaan si am na nag ko waxoon ne
am na benn waykat arab boo xoon ne nit du ñëw ci yow mukk jàmbat la mbir delluwaat di yóbbu njàmbat la looloo tax ñuy njàmbat lii waaye du dara lu dul rek ñu ngi sant bu baax tey gërëm xam ne it ne ni nga nuy xoole nga nuy bàyyi xel sa njabootu bopp gii nga nu booleel it amun kumpa ci li ñu nekkee waaye xam nañ ne bu yegsee ci noom rek yegsi na ci yow kon nag ñoo ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu jot leen ay kàddu rek yu bàyyi ko ci sëriñ bi mbooleem njabootam gi nga xam ne ci kanamam ak ñi bokk ci liggéey bi yëpp rek te yàlla dogal xañ na sax teewunu sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu gën a màgg nee na mi ngi feddali ay cantam ak i ngërëmam mu jëm ci mbooleem ku bokk ci daayira Jazbul Murid nee na mi ngi dollee am yaakaar ci njaboot gi bu baax a baax li nu fa wax lépp nee na teewlu na ko ak li nga xam ne jiitu na te mu xamoon ko ci njaboot gi muy taxawaay boo xam ne bii naka jëkk taxawaay boobu lañ amoon àndoon ko ak magam ju baax ja Serigne Cheikh Fall jëmb ànd liggéey boo xamante ni bii tey fu liggéey bi àgg rek loola moo ko fa àggale ndax nangu gu ñu nangu ndigal waaye nag xam gu ñu xam li nga xam ne moo war te nu am yéene jaar sa ndax ci loolu lañ leen yar ci loolu lañ leen toqataan ci loolu lañ leen nàmpatal muy ak taalibe ndax kenn ku ne ci yéen jotaay bii jaarale nañ la fi ñuy jaarale doomi soxna mooy li mënta ñàkk ci ak njaboot sëriñ bi kenn ku ci nekk sunu borom fàggul na la ko gannaaw ba ni yàlla feeñalee ci koo xamante ni kii ku boole nu foo xam ne fii fu ñëpp bëgg a bokk la danoo jël loolee lépp nag dox ci njàngale mi nga xam ne moom la borom yoon wi jàngale woon muy kenn ku ne ci nun da ngaa jaay sa njuréel walla nga jaay sa cër jënde ko li nga xam ne moom rekk am njariñ muy ak taalibe ndax moom rekk la nu Seera Faal jàngal te gis nañ loolee nag lam ñu jural walla lam juraloon Seera Faal gis nañ ko ba tax na nu xam ni loolee rek loola la ñuy jural sëriñ bi nee na xelam dal na ci bi mu gisee njabootam gii tege ci yoon wi nga xam ne moom rek mooy yoon wi nu war a tege ndax bu nu ci nekkutoo nit nag dañuy doon aw lëjal ci moom ndax du dem bàyyi nu te mu mënta dem bàyyi nu nit mën noo dem bàyyi ko kon loola xel mu dal la ak cant yàlla ci sunu borom ci njaboot gi liggéey bii nag ngeen di taxawu li nga xam ne moo waral mbooloo mii ñaar yi ñu fi lim wala ñett wala ñeent yi ñu fi lim yépp nag benn bu ci ne wax na ni jar na ànd sëñ Modou mii daana ko wax li waral sunu ànd bii bu nu ko limoon muy téeméer benn bi rek jar na nun ñëpp nu ànd kenn ku ne def ko sa itte di ci dox suba ak ngoon kon bu nu boolee yépp dajale ko tënk ko sukkandiku ci loolee ngir liggéey li nga xam ne moom la nu war a def nu nekk ci di ko def loolee sëriñ bi nee na xelam mu dal la ak xolam bu sedd ci njaboot gi ndax ak taalibe moom ay jikko la rek jikko yi nga xam ne boo làmboon tey ji am ci benn bu des da ngay def itte ci dem wuti ko ba mottali ko ñu soog laa mën a tudde ab taalibe melokaan woowu nag moom la gis ci njaboot gii kon nag nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm liggéey bii ngeen fi indi nee na mi ngi leen koy nangul bu baax a baax te di ci bëgg lool yitte ji ngeen amit ba am taxawaay boobu yi nee na mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm te di leen ñaanal suñ borom kàttanal leen suñ borom wéral leen suñ borom jox leen xéewal yoo xam ne nu ngeen bëgg a jekkoo liggéeyu Seera Faal bii da ngeen ko ni jekkoo ndax yéen kat yéenay bunt bi yéenay lépp waxtu bu ngeen jógee di dox xam leen ni tànk bu ngeen teg am na ku ne seen ginnaaw koo xam ne mi ngi di xool fu ngeen ko teg rek yaakaar na ni foofa la kon nag bu nu jógee di dox rek nanu xam ne nun kat ay royaakoon lañ yoo xam ne ñu baree bari ñi ngi xool sunu doxin te waxtu wuñ sa gisee dara lu mu néew néew lu dul noona dina wuuteeg njàngale mi nga xam ne moom la ñu Seera Faal jàngaloon kon sëriñ bi nee na mi ngi sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla suñu borom barkeel lépp rek nu yàgg fee ñëw te yàgg ko fee indi
di ñaanal sunu wajur bu baax wooye Serigne Cheikh Fall jëmm sunu borom dolli leeram ak yërmandeem ci sunu borom defal ko tawfeex fa mu ne di ñaanal Serigne bi mu yàgg fi lool te ànd ko wér. waaw Serigne Moussa Serigne Moussa moo ñëw dafa mel ne kon xanaa waaw. ñoo ngi tuub di jégalu ci kàddu yi ñu nar a yëkkati ndax liñ fi wax lépp mat na waaye suñu jëwriñ ji di sëñ Modou dafa am lu mu ne woon ñu sof ko ci rek loo xam ni moom day mel ni jëmm ji taxoon ñu doon ci wax moom xam naa kéemaan la ndax suñu borom dafa dogal mu far yegg si nii wallaahi lazim bi may wax ak sëñ Modou mu am kàddu yuñ bëgg ñu jottali ko sëriñ bi ci sëñ Moustapha mii agsi maa ngi giñ ci jëmmi sëriñ Touba ak weeru koor wi xamuñu woon ni sëñ Moustapha ngi ñëw moom laa sëgg waxante ko moom nii léegi kàddu yoo xam ni dafa jëmoon ci jëmmi sëñ Moustapha mii sëñ Modou ñu waxtaan ci sànq ba mu wax ne bëggoon nañ ñu yëkkati kàddu mu dugg ci noppub sëriñ bi mu xam ni Cheikh Moustapha Mbar mii di ab jarbaatam di taalibeem di léppam ab taxawaayam ci liggéey bii nga xam ni dañu ko séq muy njabootu maam Cheikh Ibra Fall gii di ay sët ki sëtaat nu mu ca nekkale ñëpp loolu lañu déeyaale léegi waaye bi ñu koy déyante xamuñu woon ni jëmm ji mi ngi ñëw kon loolu lañ ca jublu rek Fall mooy nga ñaanalal ñu ko moom sëñ Moustapha Mbar mii mu yàgg fi téwér man sax xam naa nag kàddu googu moo koy yëkkati dama cee xaw a jubati day xaw a doy waar ndax sëñ Moustapha moom day am nu mu demee ci man ba daanaka li ñuy war a wax ci moom yaakaar naa keneen moo ko waroon di wax ndax man su ma ko waxee rek xam naa dañ ab xarit buy wax ci xaritam la ak soxna Nabu mii nga xam ni moom it soxna la waaye ab taxawaayam ci liggéey bi moom it ñoo ngi koy gaaral sëriñ bi ñëppay jàmbaar nag waaye da cee am ñoo xam ni dañoo yegg ci liggéey bi foo xam ni moo tax ñu bëgg yëkkati kàddu yooyu ba mu dugg ci noppam sëriñ bi te jàpp nañ ni bu duggee ci am noppam li ñu leen yéene ñun loolee dana saafarawu ak soxna Ndey moom sëñ Cheikh Fall Bayib góor ñoom wax moom it bu ñu ko tuddee rek duggalaale na mboolem soxna yi nga xam ne ñi ngi ci biir liggéey bi am na ku ñuy wax tim ak Baye Daaru ñoom it doon ñoo xam ni ak soxna Awa Fall dañoo nekk ci liggéey bi tàbbi ci jox Cheikh Fall seen lépp ci biir daara Jës bu kon li ñu def nag xam naa ni Cheikh Ibra Fall mi tax koy def gis na ko te dara ump ko dari nag doomu aadama moo bindoo booy jëflante ak nit te jëflante ba rafet ba am fu mu la yegg boo toogee sa kanam kilifa da nga bëgg loolee nga yëkkati ko waaye ñoom ñii ma fi wax ñëpp amu ci kenn ku yittewoo ñu toog fii di ko tudd ndax ka leen tax di jëf mooy borom yoon wi te kookee moom xam na lépp dara ump ko waaw sëñ Xaadim mii tam moom sëñ Bada nga xam ne ci ñi ko taxawal la moom it at mu jot maanaam pëseefam bi mu ciy def maanaam kawe na njort lool kon daal noo ngi sant bu baax te bëgg nag mboolem ni ko sëñ Asan waxee ñun mbokki taalibe yi liggéey bi nañ ciy fasal jëmm ji toog di maam Cheikh Ibra Fall ndax looloon maa ngi ko sukkandiku ci Serigne Saliou Mbacke dafa mas a yónnee ca daara ja tànn ay kilifa yu yaatu lam leen doon yónnee dani leen damaa bëgg suñu demee liggéey boobu ñuy liggéeyal Serigne Touba nañ ci fas seen yitte yëpp ci àdduna ak àllaaxira te fasal ma ci man mi nga xam ne maay seen jëwriñ teg ca ne liggéey bi attan na ko luñ ci fas dana fasu kon lii nañu am pas-pasu sëñ Amdi Fall mii moom sëñ Modou Mbenda lépp lu waaye nekkati ci lu mu yaakaar ne bu ca ñaanee yàlla gërëm ko na ca ñaan ngir jëmmi sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra Fall mu yàgg fi te wér ba lii nga xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall bii tegu ci ay loxoom sama borom sàmm ko te kattanal ko def ci moom ak wér ak ba lépp di kéemaan ba ñëpp xam ne lii kéemaanu sunu borom la yàlla mën na ko dara tëliwu kon noo ngi koy dagaan ci barke bi weeru koor wi ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall gii toog di ñaan ci seen barkeb maam yu baax yooyu ak seen waajur ya yàlla na fi sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenn mi yàgg te wér ak mbooleem rakkam yi nga xam ne ñoo toog ci mbooleem bunti këri maam Cheikh Ibra Fall yi loolu buñ ko waxee sëñ Assane ma ca Daaru Xufar mi ngi ci biir ni ko sëñ Daam waxee moo génn kër gi rek la daanaka sax di tudd fii jëru ko buñ ne maam Cheikh Ibra Fall rek ñëpp ngi ci biir noo ngi jéggulu ndax kaddu yi dañ ko joxoon sëñ Assane ba jàppuñ ci woon a rotal ay kaddu waaye lii nag sëñ Modou mii suñu doom la suñu xarit la waaye nag suñu kilifa la ndax liggéey bi ñu sëriñ bi defloo moom moo ne ca bopp liggéey bi di ci suñ jëwriñ ñun ñëpp te jëwriñ nag ci yoonu murit ku ne xam na li mu taxawee moom nag sëñ Daam sëñ Modou ñi nga xamal sëriñ bi ne ko
maanaam pëstéefam ak dogoom am na solo lool ci liggéey bi ndax lu ci baree bari fi mu ne dañuy dem ba mu toll fii ñu dajaloo ñun ñëpp nag waaye léeg-léeg mu wéet ci te du tax mu yokkat du tayal jamono bu nekk rek ma nga cay def la man ak la mu mënut kon noo ngi koy seedal sëriñ bi ne ko loolu mu ñu dénk te ñun ñu jëlaat ko teg ko ci loxoom ma nga cay def la mu man ak la mu mënut loolee nag kon lépp lu ciy njariñ rek yàlla bu mu ko moy noo ngi jéggalu ci kàddu yi xaw naa gudd jërëjëf Fall Hallelujah.